yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na subhanallah benn jikko mu ngi nii képp koo xam ne am na ko na xam ne am na jikko yi naafeeq te jikko boobu day yóbbe safara yàlla nañ ci yàlla musal. j'espère que bokkuloo ci yàlla boo ci bokk yàlla buñ ci bokk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jikko boobu moom mooy wax lu dul dëgg subhanallah nga xam ne tey law na day da ngay dem ci ay mécanicien lu gën a bari ci ñoom duñu wax dëgg menuisier tailleur ci administration yi ci politiciens yi waxeet subhanallah lii jikko naafeq la te nag jikko waa safara la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci xadis boo xam ne Buxaari Muslim ñoo ko solo nee na ayatul munafiq talaata nee na aaya mandargay naafeq ñett la. bu ci njëkk nee na ida xaddasa kadab bu waxee lu muy wax du dëgg day nar. nee na wa ida waada axlaf subhanallah bu la joxee rendez-vous wala bu ngeen waxtaanee mooy que ni lu muy wax li du dëgg subhanallah. wa ida tumina xaan boo ko wóoloo da lay wor. jikko bi tey ñu bari dem na ba mel na ni sax seen nature la. beneen xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wax lu dul dëgg day yóbbe nit ci kàccoor te day yóbbe nit safara. inna al kadiba yahdi ila al fujur wa inna al fujur yahdi ila an naar subhanallah. mbokki kon nañu bàyyi xel dañuy wax dëgg ak lu mu jafe-jafe lu mu metti sa wax sa kàddu démb na nekk sa kàddu tey na nekk sa kàddu suba insha allah ndax loolu mooy yoonu aljanna. moo tax mu ne inna sidqa yahdi ila al bir wa inna al birra yahdi ila al janna. nee na dëgg day yóbbe nit ci mbaax te day yóbbe nit aljanna yàlla nañ ci yàlla boole. waaye nag wax lu dul dëgg day yóbbe nit ci kàccoor te yoonu safara la day yóbbe nit safara. j'espère que ni bokkoo ci te nag jikko naafeq la te safara lay yóbbe nit. waaye tey lu gën a bari ci Sénégal feebar bi da leen laal ñu gën a bari am nañ jikko naafeq ba pare ñu ngi ci yoonu safara nañu tuub avant de di ñu